asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi topp ci TikTok beeg YouTube beeg Instagram bi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Vidéo bi ñu leen indil tey nag moom mooy dañ leen a bëgg a wax fonctionnalité yi nga xamante ne si waa TikTok duñ ko yokk ci seen application bi. ñu wax ne képp koo xamante ne si mise à jour go sa TikTok nga dem App Store wala nga dem Play Store nga mise à jour ko pour mën a am accès ci fonctionnalité yu bees yi. waaw première option bi ñu leen di kii moom mooy. léegi TikTok maanaam vidéo yi nga xamante ne si dana nekk 1 minute léegi yokk nañ ko ba mu nekk 3 minutes comme vidéo bi mel ni vidéo bi may waxee yéen nii 3 minutes la léegi mën ngaa dugal vidéo bu mat fii ba 3 minutes comme ni ko yeneen application yi defee ñoom bu njëkk 1 minute la mais léegi yokk nañ ko loolu tamit danañu arrangé ñi nga xamante ne si dañuy def ay tutoriel ndax boo gisee suñu vidéo yi nga xamante ne ñoom la njëkk dugal ci chaîne bi boo dee xool. vidéo yi dañuy njëkkante ak temps bi moo tax parfois am na vidéo yoo xam ne du defee leer na war a réer mais lii day tax nga gën a mën a développer waaw loolu tamit danañu amal njëriñ. deuxième option bi par exemple bu fekkee yow dangaa dugg ci sa abonnement yi nii par exemple man samay vidéo neex na la soo duggee ci abonnement bi nii fekkee man sama vidéo neex la boo ci play boo ci ok nii comme par exemple nga ok ci nii dangay gis ñu defal ay notification léegi li muy jariñ mooy soo bësee ci notification bi nii soo ci bësee nga def ko recevoir toutes les notifications de live soo ko ok nii man lépp lu may def rek waa TikTok dañ la ko envoyé bu ko defee nga mën cee dugg seetaan. beneen fonction bi moom mooy képp koo xamante ne si yaa ngi def live pour ñuy def live léegi live boo defeti waa TikTok dañ la koy enregistrer ci sa téléphone da ngay dugg ci sa paramètre bi ci mois bi nga dugg ci 3 points yi ca kaw léegi bu ñëwee fii ñu bind rediffusion live fii nii léegi boo duggee man defu je pense que ni defuma benn live mais boo duggee live yi nga mës a def yëpp ñoom dañ la koy dencal fii bu ko defee nga mën ko seetaanaat. waaw di leen jox benn alerte di wax ne TikTok instant bi nii seen conditions yi nga xam ne moom lañ joxe woon dafa mel ne dafa am yu ñu ci changé. wala parfois dañuy def ay alerte léegi daanaka man mii li may envoyé ay alerte bëri na trop dinañ wax ne TikTok mi ngi supprimer ay compte yu bëree boo dee xool nga compte bii diñ ko supprimer bii diñ ko supprimer bii diñ ko supprimer moo tax ñu leen di wax ne ngeen def attention bu baax bu ngeen demetee ba gisatu leen sama compte bi rek xam ne leen la waa TikTok ñoom ñoo supprimer sama compte. waaw pour loolu képp koo xamante ne si nag ñu leen invité ngeen dem ci suñu bu ñëwee fii nii ci profil bi nga ñëw fii ñu def logo YouTube bi ni boo ci ok dañ la yóbbu sama chaîne nga abonné foofu pour bu ñu supprimer fii nga mën a am accès foofu jaajëf gars yi